akbar maa ngi jooy sun waaja Cheikh Abdourahman Mbacké moo di waaja Allahu akbar maa ngi jooy sun waaja Cheikh Abdourahman Mbacké moo di waaja imaanu wal islaam wal ihsaan la boole woon te moo di gor su maandu imaanu wal islaam wal ihsaan la boole woon te moo di gor su maandu haalim la haafis la murid saadiq la jàmbaari lislaam la am gor su maandu haalim la haafis la haalim la haafis la murid saadiq la jàmbaari lislaam la ta ab jàmbur la du jawlo du rambaaj du tasbit Cheikh Abdourahman du yàqub jar du boddi mus la wor nit di jàng ak jàngale moo doon toolam yar bu mag ba mu yare woon moo dégg bëggam ragal yàlla lool te sàmm ay cëram du xool nit ni jàkk kilee kuñ gëram sàmmoon na ak fi yàlla lool ci jaamam ngir bàyyi xel kilee wek boroom moo fonk waxtu julli moo fonk waxtu lool du sànku dundam ci jàkka ak këram la def muy yoonam musta bañal ku yàlla nungul mu ko Cheikh Abdourahman Mbacké maa ko fonk jàngal na aw nit kum gis ak ku mu gisul xamal na aw nit ñu mu xam ak ñu mu xamul l'islam ja jooy l'islam ja jooy l'islam ja jooy l'islam ja jooy Serigne bu tedd Cheikh Abdourahman Mbacké moo ko tedd alquran jooy na Serigne bu tedd Cheikh Abdourahman Mbacké moo ko tedd ña bokk weeru ko jooy na Serigne bu tedd Cheikh Abdourahman Mbacké moo ko tedd waa ahlu xam-xam jooy na Serigne bu tedd Cheikh Abdourahman Mbacké moo ko tedd Cheikh Mountakha ñàkk na taalibeem Cheikh Abdourahman Mbacké moo ko tedd Serigne Bassirou Anta Niang ñàkk na taalibeem Cheikh Abdourahman Mbacké moo ko tedd sala wa sallama ala al muxtaar bi alihi wa sahbi axyaar sala wa sallama ala al muxtaar bi alihi wa sahbi axyaar yàlla defal ñëpp jàmm ñoo ngi ñaan lépp luñ fi jàng ci ay bëy rek yàlla na ko suñu borom nangu